waxoon ne man daan naa dem ba ci ay garab di fa bind sama tur parce que dañ ne koo bind sa tur day da ngay dem àjjana ku leen waxoon loolu da ngeen ko gëm te pourtant daan naa ko def de ndeysaan àjjana moom damaa mas a ñor dem àjjana xam naa moom yàlla na ma fa yàlla dugal te dugal leen fa waaye àjjana moom damaa mas a ñor lu ma mas a dégg ni ku ko def dem àjjana daanaka danaa ko def waaw garab gu rëy googee nekk foofee ñuy fay bind ay tur dem naa fa bind fa sama tur yëpp ma ci de waaye taxaw di xalaat pour sama xel dem rek ma bindaale la waaw ma bindaale la am na benn bàmmeel bu ñuy dugg di fa am lu ñu fay mbëkk lu ñu fay sëkk bu kenn tudd wenn tur nag dégg nga am na bant bu ñu fa samp bu dëgër boo xam ne boo ñëwee da ngay mbëkk nan la boo ko mbëkkee da ngay dem àjjana boobu tamit mbëkk naa ko mbëkk naa ko waaye li ci métti mooy bis boobu bi ma koy mbëkk damaa rëcc damaa ëppal sabaay bi gis nga bi ma dañee affaire yi adduna bi ni la doon def ci man da doon tourné imagine loolu su ma ci deewoon nag tey fan laa jëm nga xam ne man ci bokkaale laa nekk nii sëñ bi nga xam ne bu ma deewoon ci loolu laa naroon a dee nii la adduna bi doon ci man mel na kuy miir waaye terewul ndeysaan ba affaire bi dañee maa ngi sant man ci mbëkk gi ma ko mbëkk man jàpp ne àjjana yi moom leer na xoolal ma lii rek am na fu ñuy wër garab bu ñuy wër dem naa wëri ko juróom-ñaari yoon wallaay ndeysaan moom kay ni dama ko wër ma sonn àjjana am na fu ñuy xalangoo ji dem naa fa ba yegg xalango fa bismillah barke borom Touba waxi jaahil bii di Bachirou Dia li ma ci déggee mooy ñu bëri ñoo xam ne nii dañoo génn ci tariixa yi bi ñuy nekk ci tariixa daawuñ topp njàngale mu leer mi borom tariixa ba jàngale ndax moom nee na da daan dem ci ak garab di fa bind ak turam est-ce que ba nga demee da nga faa gis turu xalifa généralu yoon woowa wala tariixa booba est-ce que ba nga demee da ngaa gis ka sañ ci yoon wa moo xam Serigne Touba la moo xam Cheikh Ahmed Tidiane Chérif moo xam ku mu mën a doon mu bind fa turam comme que yaa toppoon ay xuraafaat te gis nga Serigne Touba bind ne rajaa u jannaatin yaakaar a dugg àjjana comme que yow nee nga àjjana kese moo la ñor bilaa taaxaati ci lu dul topp yàlla bi sunnatil maahi teg ko ci sunna si yónnent bi xuróorun yaati nga bàyyi fa lu leer loola nga xam ne nee na àjjana moom li koy may mooy topp yàlla teg ko ci sunna si yónnent bi mu leer naa ñi nga bàyyi ko fa di topp ay xuraafaat di bind say tur ci xaw ma fan ak di xalango di mbëkk ay garab loolu yaa daan topp ay xuraafaat kon li ngeen ciy jàngatee mooy ñu bëri bi ñuy nekk ci tariixa ba moo xam yoonu murid la moo xam tariixa tijaan daawuñ topp njàngale mi nga xam ne moo dëppoog sunna te borom tariixa ba ak borom yoon wa jàngale ko waaye dañuy topp seen caaxaani bopp ak ay naxaate ba génn ca tariixa ba seytaane yóbbu leen ci waxaabi ñu bëgg a jël lañ daan def ci lu bon ak ay caaxaan di ko jiiñ tariixa booba Bachirou Dia mii nag boobu ba léegi maa ngi koy gis xam naa dinaa ko defal ay silsila leeral yenn yu mu wax ci Mouhamad Ibn Abdul Wahab ak ay caaxaan yu mu doon wax mais lii li ngeen ciy jàngatee du dara lu dul moom ba muy nekk ci yoonu murit ndax daa mel ne am murit la woon daawut topp njàngalem sëñ Touba ndax sëñ Touba li mu jàngale mooy topp yàlla teg ko ci sunna si yonent bi mosoo gis fenn fu mu bind ne dem leen rëdd seen tur ci aw garab wala dem leen defi dara léegi nag yow yaa toppoon loola la nga toppoon est-ce que mën nga koo wéer ci benn source bu leer nga ne lii sëriñ bee ko jàngale wala lii mas naa gis sëriñ diw xalifa général def ko kon ay fen nga toppoon rek léegi nag bu ko jiiñ yoonu murit moom liñ jàngale leer na te ci ay téere la nekk mag ñi jàngale ko pratique ko te mooy laa tuxaalifu shariatal mutahhara mahama tayassara lakum min al haqiqatil munawwara rajaau jannatin bila taati comme ni ma ko waxee léegi bi sunnatil maahi xuróorun yaati man araadal wusoola lil jalili falyaxtasim bi sunnati rasuli lii lépp Sëriñ Tuubaa bind ko mu leer nga bokk fi dem topp say caaxaan ñëw bëgg koo askanale yoonu murit kon incha allah loolu rek lañ ci war a jàngatee képp koo gis mu sóobu yoonu murit wala tarixa tijaan jàng téere ya gis li mag ñi daan dund ci lu baax doo ko mën a génn mukk ci yoonu murit doo ko mën a génn mukk ci tarixa tijaan koo xam ne nii nag bi ngay nekk murit wala ngay nekk tijaan ay caaxaan nga toppoon ay nettaleeg lu kenn xamut loo xam ne nii doo ko fekk ci benn source da ngay xëy génn ca yoon woowa dem ci waxaabiya yi di fen naan yoon woowa lee moo fa am te loolu amu fa yow yaa ko daan def incha allah dinaa defar yeneen silsila leeral yenn ci vidéo yoo xam ne nii daf cee wax ay njaaxum ak wax ju du dëgg jërëjëf borom Touba. salaamaaleykum wa rahmatullah Oustaz Bachirou Dia moom xëy na xamuñu ko waaye xam nañ ko bu baax waaw xam nañ ko bu baax a baax te buñ ci taxawee ci moom dana xam ne xam nañ ko ala kulli may seetaan benn vidéo mu doon wax ci lu mel ni bokkaaleeg yooyu di wax ne sunu gox bi muy Touba ak yooyu dañ fay jëngalewu tawxiid moom Daaru Xudoos gi dëkk waaw xam nañ ko daal xam nañ ko ala kulli mu ne dëkk bi dañ fay jëngalewul tawxiid wala gox bi nu mu ko waxee
xam naa nag jombut ne tawxiid ji muy wax moom ak tawxiid ji nga xam ne moom lañ xam ñun bokkul waaye bu dee gëm yàlla wéetal ko ak gëm yonente bi topp ko ak gëm yi ci aju gëm téere yi nga xam ne mooy kutubu samaawiya yi ak nañ koy gëmee gee ci aju malaaka yaag dogal baag lépp lu xew yàlla comme noonu ñu gëmee ko noonu loolu moom yaakaar naa gox bii niñ koy jàngalee nii waa nag gis ko koy jàngalee noonu fii mooy gox bi nga xam ne Sëñ Basiru ma fàttali la ko boo mokkalee alquran liñ lay njëkk a jàngal mooy imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujuduhu alxaqiqu an tuminu billahi walmalaika wa kutubi haadin saalikin wa saalika wa yawmihi al axiri wa rusli alkiram walxadari alladi yajuudu bilmaram muy tasawudu siraar muy jàngale naka la ñuy gëmee suñu borom subhanahu wa taala dëggal ko wéetal ko gëm ne moom rek mooy yàlla melokaan yi aju ci moom yonente yaak yooyu loolu lañuy njëkk a jàng naka noonu doo ca yam boo ko jàngee ci tasawudu siraar ba noppi ba yaakaar na jeexal nga jeexal góode am na téere yoo xam ne lépp tawxiid la Sëñ bi jàngalee loolu mawaahibul quddus fa kullu ma yaxturu fi baali ahad fa bi xilaafi daaka rabbuna al ahad lépp loo xam ne toq na ci xelum nit ki yàlla wóote na ak loolu jàngal la tawxiid ju wér a wér a wér ak yeneen i téere faydul ganiyul mughni Sëñ bi dal di cay waayaat la nga xam ne mooy tawxiid yi ñoo joxe risaala kon Tuubaa dañoo jëngalewul tawxiid moom wala boog gox bi dañoo jëngalewul tawxiid loolu moom Sëñ Basiru bu fekkee tawxiid ji ngay wax dafa nekk jeneen tawxiid daa koy d'accord mais bu dee tawxiid ji nga xam ne moom moo ñëw ci téere bi muy alxuraan moom ñu ngi koy jàngale bu wér a wér dëgg la li ngeen di jàngale nag moom ñun jëngalewul ko maanaam comme xëy fii naan la xale bu ndaw bu du commencé nga naan ko nitu bidaa boo dajeeg moom na nga ko dóor na nga ko xatal na nga ko def nangam ak nangam loolu jàngalewuñ ko xëy ñu la jàngal naan xale bu ndaw ñu war kaa jàngal diineem naan ko lépp loo gis ñu sos ko bidaa la maanaam bokkaale képp ko xam ne waat na ci sëriñ nangam ak nangam dafa bokkaale ak yéefar la loolu jàngalewuñ ko ñun tawxiid yi ñuy jàngale mooy nit ki nan la mën a wéetale suñu borom subhanahu wa taala waaye jàngale wuñ naka la mën a takfir nit ñi jàngale wuñ naka la mën a tabdiya nit ñi jàngale wuñ naka lay fexe ba jàpp ne day tëskee boppam moom moo nekk ci lu wér nit ñëpp ci ay caaxaan lañ nekk jàngale wuñ loolu bu dee loolu nga wax loolu moom jàngale wuñ ko ala kulli waaw yi ci des nag muy am na yeneen njaaxum yoo xam ne wax nga ko sa vidéo bi incha allah danañ ko def silsila anje boo xam ne bu ko jaree yi ñëwaat dañuy gaaral say vidéo teg vidéo yi maanaam indi suñuy hudud waaw en attendant nga xamaale ne xam nañ la kooku nag dafa am lu nekk ci ginnaaw barakallahu fiik